na Bombardier moytu Reug Reug def demi-flexion dugg si moom est-ce que mën na kaa téye boobu ba muy doog a taxaw laa ko waxoon parce que Reug Reug dafa nekk nit koo xamante ni xaju si yeel waxuma la ak Bombardier as bi mu toll te Bombardier dafa yàgg a respecté combat Bombardier benn booy du ko ñeexu ñebe boo nelawee mu daan la mais boo nelawul daan ko mais Reug Reug mën naa daan ku dul Bombardier parce que daa mën a bëre te xam lu yomb di ko def xam nga bëre mën nga ko mën ba pare di def lu jafe bala ngaa daan day metti mais boo xamee lu yomb si bëre di ko def da ngay daan koo xamante ni chaque jour day yéem gaa yi te Reug Reug mi ngi si moom. Reug Reug bi mu duggee si luur yi jeexal na luur yëpp ba bàyyi leen ak mbapat bi mu ñëwee arène amagul defet ba si Sa Thiès mu doog am defet da gaa yi bàyyi xel loolu. dama ne Reug Reug bu daanul Lac de Guiers pour ñu daal Lac de Guiers day jafe. ah. non Reug Reug wala Franc wala Doudou Sané ah wala ordinateur ñoo mën si Lac de Guiers ndax ay bërekat lañ. te Lac de Guiers dina bërekat moo koy daan. non bërekat a mën a daan Lac de Guiers ndox mbëru rasu la te musul génn saako yi dañ koy fekk fi mu nekk corriger ko avec manière du dëgg. mais adversaire tey boo ko doon jox moom Lac de Guiers ndax gis nañ mu may ki nga xam ne moom moo di Boy Niang sens may Papa Sow sens may Siteu sens tey boo ko doon jox adversaire te génn nañ Siteu koo koy jox. xoolal li ma ne woon li ma ne woon Siteu ñorul pour Balla Gaye gars yi di si mer mais Lac de Guiers ñorul pour si kaw parce que lim ñu woon fii demul si kaw dañ koy tàmbaliwaat keneen parce que lamb amatul naxante na jël si Franc. kon Lac de Guiers Franc waaw Franc mu ngi si lamb ji ku mu jëm këram nga déet ku mu jëm këram mu ne déet bu daanee Franc mu fay le mais Franc Coins la gars yi ne mooy lamb ju neex. non Coins kenn waru kaa bañ mais Lac de Guiers lañ war a xool feebar bi jëlee ko fi. waaw parce que Siteu la feebar mais mbër yi am nañ ko daan. koy daan. Franc mënu koo daan. moo yaakaar ne Reug Reug mënu koo daan. ordinateur mënu koo daan. Généralu Malika ay général xale mooy daan mag ñoom ñii dañoo fekkoon ay mag daan leen. kon waaw Siteu jéem na lu kenn jéemul si ñoom Siteu lam sa jéem amul benn mag bu ko si jéem. waaw mënu sa dara ñoom ñëpp mbëru arène lañ indil ma mbëru simple ñu seeti ko du ma droit Lac de Guiers féete fii wala mu féete fee. dama ko laaj léegi-léegi dama combat yàlla laay xaar maa nga xaar ca Modou Lo ak ki nga xamante ne nii mooy Boy Niang. waaw ma ne ko loolu parce que ñoom yëpp ku ne ñam naa la. waaw kenn ku ne xam ne la muy sax non si revanche. waaw si moo kat. Boy Niang ak Modou Lo yëpp non Boy Niang biscuit du dem si soos Boy Niang du yëg ba si kaw di tourné loolu boo ko waxoon waa kër Boy Niang duñ ko jël non Lac de Guiers wàccul mais daa sabul jimbo dëgg neexul jimbo bi la ñuy laaj kan moo koy yëngal jimbo bi sax mais Lac de Guiers walisam kenn gënu koo riis Lac de Guiers gis ngeen ñi mu daan Lac de Guiers ñi mu daan ñëpp a fayee koy million te moom mënatul a dem dëmm kenn daanu ko mais li muy bëree moo neexul gars yi parce que day léewtoo jëmale suba ñoom ku lu gaaw lañ bëgg nañ wër mbër mu gaaw nga xamante ne du ko may dara. mais keroog ni mu bëree Siteu d'accord nga wala d'accord non d'accord naa parce que keroog bëreewul ak Siteu lamb lay bëreel da am jour yoo xam ne bëreewoo ak mbër mi lamb ji ngay bëreel pour nga bëggee dégg dëgg loolu nag ku xam lamb laa mën a waxal foofu mais ku xamul lamb makat mënu maa wax ak moom foofu. mais ñàkk a déggoo ci géej waaye ndax ñoo gis Modou Lo ñëw teewal li nga xam ne moom moo di Modou Lo. buñ dee moom kenn teewalu ko. ñàkk a déggoo géej waaye ba ñàkkee dégloo ba léegi ñu ngi siy jafe-jafe Pikine ba ñàkkee dégloo booloo ba léegi ñu ngi siy jafe-jafe te bañ doon booloo dañ doon gañe te ñoo booloo gañe ma ne ko Pikine ba ñàkkee booloo ba léegi ñu ngi gañe ñu ngi defet waxal ñi ngi am ay jafe-jafe Guédiawaye ba mu ñàkkee booloo ba léegi mi nga am ay jafe-jafe kon te ñoo boole te amaat seeni victoire na si ñëpp bàyyi xel. mais ñàkk a teewaay bi lan la def Lac de Guiers ñàkk a teewaay bi ak Guédiawaye. non deful Lac de Guiers dara parce que ni mu doon bëree na ko. kon lan la def Guédiawaye. non Guédiawaye la touché parce que Lac de Guiers bu ñëpp ñëwoon ñu mën kaa xas mais bu ñëpp ñëwul Lac de Guiers ñuy xas. xaayaat ku dégg séeréer mais lu tax gisul waa Guédiawaye bu ko neexee taxaw si li mu yoroon. diggante man Balla Gaye lambu gaa yaay bare ci wax. Balla Gaye kat yow dégg nga monument ko Balla Gaye ak Lac de Guiers yu bari nee nañu jubóo. non ñaar ñu wër garab makat boo fekkoon commencement ba xamoo ko jiit maa la wax loolu man laam waaw tey jii boo seet woon Balla mu ne du ma ak moom dara nga seet Lac de Guiers mu ne dencalu ma ko dara kon man bu ma bëggee xool li ñuy denc man damay bëri wax kon. mais mënoo cee jaar yow wax ñoom ñaar ñëpp ay say jege jaale lañ. dama ne la Balla Gaye ak Ama Baldé ñoo yem jikko ñoo yem nattu waxoon la fi ne la Macky Sall ak Lac de Guiers ñoo yem jikko neexu ñoo bëgg luñ liggéey kenn du leen bëgg. maa ngi wax loolu. Ama Baldé ak Balla Gaye xam nga lan mooy seen problème mooy buñ bëggee mujj baaloo ñu booloo buñ bëggul ñu
booloo duñ mos a booloo ndax ñoo yor mbooloo bi. mais Modou Lo ak ki nga xamante mooy Boy Niang lamb jooju mbër mi xaar ñaari mbër yi xaar nañu est-ce que mënuñ cee xaar match nul wala. non Modou Lo Boy Niang mën na sa am lu Ama amul ku daan Balla Gaye waroo faare Modou Lo dëgg neexul na mu def ba daan Balla Gaye bu ko indilee Modou Lo du doy mais est-ce que dina ko indil Modou nag ku daan Balla Gaye ko ñor bàyyiwu leen xel loolu moo ko ñor ku daan Balla Gaye daanagul Modou bu ma juumul ku dul Bombardier xaayaan ku dégg séeréer doy na wala doyul. bis boobu kon le premier war naa mën a neex. bis ba dana mel ne ba góor jaayee mbaam ma ne nopp yenu dem. mais diggante Boy Niang ak Pikine. mais Modou na moytu combat boobu ndax combat géwal la mbaam géwal ku ko sàcc jaay comme lawbe bu feeñee bu sa bañ coow. déedéet mbaamu géwal ku ko sàcc jaay comme lawbe bu feeñee bu sa bañ coowum ñaari fan. te ku ko wutal avocat coow nga koy jotee. nga ne combat géwal la kon bu ci bañ coow. Modou na sa teey combat géwal la duggoon nañ ñam kon kuy dugg war naa laa wax la sa ne. waaw baa la duggul woon. ñam na wala ñamul. keroog laa gis géwal yëpp sor morceau bi xonk ma ne lu xew ñu ne lambi géwal la. ma ne ko tey laa gis lii wallaay ndeysaan. jërëjëf lam doole yemul. mais saa bëri bi ñu waxoon ci combat wala da guerre bi. mais da ngeen di ñam wala da ngeen di kii. dañ doon ñam mais dañoo ñam mu neex di toog. ku ñam mos dolli la. waaw xaayaan ku dégg séeréer xoolal bu neel boo neexee dañ laa war a foo yaroo mais yéen xam ngeen ne si yéen laay toog chaque jour te ku yaroo ngéwal dégg daaj ngéwal ku lekk seen ceeb boo génnee wax ñu ne la foo juddoo xaayaan nag ku dégg séeréer na gaa yi yokk ñaani rek te xam ne làmb ngi si yoon bi te yoon bi metti na te loo wax ñu xeeb te wax yombul wax balla man ngaa wax lu tëj sa gémmiñ mais man ngaa wax lu la may teraanga xaayaan ku dégg séeréer verdict bi mais la guerre nag kese wu ñu verdict. dégg naa papa Maxime Margan di bind verdict si la de guerre. waaw la de guerre buñ nanguwaatee la mu yoroo ko su néew ba du découragé ah nag boo ko feesee ba pare jël yàpp woo jël mbàq yi butit yi mën nga kaa may ka ko du fees doole yemul. jërëjëf. kii Reug Reug na Bombardier moytu Reug Reug def demi-flexion dugg si moom est-ce que mën na kaa téye boobu ba muy doog a taxaw laa ko waxoon parce que Reug Reug dafa nekk nit koo xamante ni xaju si yeel waxuma la ak Bombardier as bi mu toll te Bombardier dafa yàgg a respecté combat Bombardier benn booy du ko ñeexu ñebe boo nelawee mu daan la mais boo nelawul daan ko mais Reug Reug mën naa daan ku dul Bombardier parce que daa mën a bëre te xam lu yomb di ko def xam nga bëre mën nga ko mën ba pare di def lu jafe bala ngaa daan day metti mais boo xamee lu yomb si bëre di ko def da ngay daan koo xamante ni chaque jour day yéeg gaa yi te Reug Reug mi ngi si moom. Reug Reug bi mu duggee si luur yi jeexal na luur yëpp ba bàyyi leen ak mbapat bi mu ñëwee arène amagul defet ba si Sa Thiès mu doog a am defet da gaa yi bàyyi xel lool. dama ne Reug Reug bu daanul la de guerre pour ñu daan la de guerre day jafe. ah. non Reug Reug wala Franc wala Doudou Sané ah wala ordinateur ñoo mën si la de guerre ndax ay bërekat lañ. te la de guerre nag bërekat moo koy daan. non bërekat a mën a daan la de guerre ndax mbëru rasu la te mosul génn saako yi dañ koy fekk fi mu nekk corriger ko avec manière du dëgg. mais adversaire tey boo ko doon jox moom Lac de Guiers ndax gis nañ mu may ki nga xam ne moom moo di Boy Niang sens may Papa Sow sens may Siteu sens tey boo ko doon jox adversaire te génn na ci Siteu koo koy jox. xoolal li ma ne woon li ma ne woon Siteu ñorul pour Balla Gaye gars yi di si mer mais Lac de Guiers ñorul pour si kaw parce que lim ñu woon fii demul si kaw dañ koy tàmbaliwaat keneen parce que lamb amatul naxante na jël si Franc. moom Lac de Guiers Franc waaw Franc mu ngi si lamb ji ku mu jëm këram nga déet ku mu jëm këram mu ne déet bu daanee Franc mu fay le mais Franc Coen si la gars yi ne mooy lamb ju neex. non Coen si kenn waru kaa bañ mais Lac de Guiers lañ war a xool feebar bi jëlee ko fi. waaw parce que Siteu la feebar mais mbër yi am nañ ko daan. koy daan. Franc mënu koo daan. moo yaakaar ne Reug Reug mënu koo daan. ordinateur mënu koo daan. Général Malika ay général xale mooy daan mag ñoom ñii dañoo fekkoon ay mag daan leen. kon waaw Siteu jéem na lu kenn jéemul si ñoom Siteu lam sa jéem amul benn mag bu ko si jéem. waaw mënu sa dara. ñoo ñëpp mbëru arène lañ indil ma mbëru simple ñu seeti ko du ma droit Lac de Guiers féete fii wala mu féete fee. dama ko laaj léegi mu ne ma combat royal laay xaar maa nga xaar ca Modou Lo ak ki nga xamante ne nii mooy Boy Niang. waaw ma ne ko la ma parce que ñu yëpp ku ne ñam naa la. waaw kenn ku ne xam ne la muy sax non si revanche. waaw si moo kat. Boy Niang ak Modou Lo yëpp
non Boy Niang biscuit du dem si soos Boy Niang du yëg ba si kaw di tourné loolu boo ko waxoon waa kër Boy Niang duñ ko jël non Lac de Guiers wàccul mais daa sabul jimbo dëgg neexul jimbo bi la ñuy laaj kan moo koy yëngal jimbo bi sax mais Lac de Guiers walisam kenn gënu ko riis Lac de Guiers gis nga ñi mu daan Lac de Guiers ñi mu daan ñëpp a fayee koy million te moom mënatu la dem dëmm kenn daanu ko mais li muy bëree moo neexul gars yi parce que day léewtoo jëmale suba ñoom ku lu gaaw lañ bëgg nañ wër mbër mu gaaw nga xamante ne du ko may dara. mais keroog ni mu bëree Siteu d'accord nga wala d'accord. non d'accord naa parce que keroog bëreewul ak Siteu lamb lay bëreel nga am jour yoo xam ne bëreewoo ak mbër mi lamb ji ngay bëreel. pour nga bëggee dégg dëgg loolu nag ku xam lamb laa mën a waxal foofu mais ku xamul lamb makan mënu maa wax ak moom foofu. mais ñàkk a déggoo ci géej way ndax ñoo gis Modou Lo ñëw teewal li nga xam ne moom moo di moom kenn teewalu Géejawaay ba ñàkkee dégloo ba léegi ñi ngi siy jafe-jafe Pikine ba ñàkkee dégloo booloo ba léegi ñi ngi siy jafe-jafe te bañ doon booloo dañ doon gañe te ñoo booloo gañe ma ne ko Pikine ba ñàkkee booloo ba léegi ñi ngi gañe ñi ngi defet waxal ñi ngi am ay jafe-jafe Géejawaay ba mu ñàkkee booloo ba léegi mi ngi am ay jafe-jafe kon te ñoo boole te amaat seeni victoire na si ñëpp bàyyi xel. mais ñàkk a teewaay bi lan la def Lac de Guiers ñàkk a teewaay bi ak Géejawaay. non deful Lac de Guiers dara parce que ni mu doon bëree na ko. kon lan la def Géejawaay. non Géejawaay la touché parce que Lac de Guiers bu ñëpp ñëwoon ñu mën kaa xas. mais bu ñëpp ñëwul Lac de Guiers dañuy xas. xaayaan ku dégg séeréer mais lu tax gisul waa Géejawaay bu ko neexee taxaw si li mu yoroo. diggante ak Balla Gaye lambu gaay ay bare ci wax. Balla Gaye kat yow dégg nga monument Balla Gaye ak Lac de Guiers yu bari ñu jubóo. non ñaar ñu wër garab makat boo fekkoon commencement ba xamoo ko jiitu. maa la wax loolu man laa am. doo ci wax. waaw tey jii boo seet woon Balla mu ne du ma ak moom dara nga seeti Lac de Guiers mu ne dencalu ma ko dara kon man bu ma bëggee xool li ñuy denc man damay bëri wax kon. mais mënoo cee jaar yow. wax ñoom ñaar ñëpp ay say jege jaale lañ. dama ne la Balla Gaye ak Ama Baldé ñoo yem jikko ñoo yem natt waxoon la fi ne la Macky Sall ak Lac de Guiers ñoo yem jikko neexu ñoo bëgg luñ liggéey kenn du leen bëgg. maa ngi wax loolu. Ama Baldé ak Balla Gaye xam nga lan mooy seen problème mooy buñ bëggee mujj booloo ñu booloo buñ bëggul ñu booloo duñ mos a booloo ndax ñoo yor mbooloo bi. mais Modou Lo ak ki nga xamante mooy Boy Niang lamb jooju ñaari mbër yu xaar lañu est-ce que mënuñ cee xaar match nul wala. non Modou Lo Boy Niang mën na sa am lu Ama amul ku daan Balla Gaye waroo faare Modou Lo dëgg neexul na mu def ba daan Balla Gaye bu ko indilee Modou Lo du doy. mais est-ce que dina ko indil Modou nag ku daan Balla Gaye ko ñor bàyyiwu leen xel loolu. moo ko ñor. ku daan Balla Gaye daanagul Modou bu ma juumul ku dul Bombardier. xaayaan ku dégg séeréer doy na wala doyul. bis boobu kon le premier war naa mën a neex. bis ba dana mel ne ba Mor Diaye mbaam ma ne nopp yenu dem. mais diggante Boy Niang ak Pikine. mais Modou na moytu combat boobu ndax combat géwal la mbaam géwal ku ko sàcc jaay comme lawbe bu feeñee bu sa bañ coow. ku ko sàcc jaay comme lawbe bu feeñee bu sa bañ coowum ñaari fan. te ku ko wutal avocat coow nga koy jotee. mais combat géwal la kon ci bañ coow. Modou na sa teey combat géwal la duggoon nañ ñam kon kuy dugg war naa laa wax la sa ne. waaw Balla duggul woon. ñam na wala ñamul. keroog laa gis géwal yëpp sor morceau bi xonk ma ne lu xew ñu ne lambi géwal la. ma ne ko tey laa gis lii wallaay ndeysaan. jërëjëf lam doole yemul. mais sans verdict bi ñu waxoon ci combat wala da guerre bi. mais da ngeen di ñam wala da ngeen di kii. dañ doon ñam mais dañoo ñam mu neex di toog. ku ñam mos dolli la. waaw xaayaan ku dégg séeréer xoolal boo neexee dañ laa war a foo yaroo mais yéen xam ngeen ne si yéen laay toog chaque jour te ku yaroo ngéwal dégg daaj ngéwal ku lekk seen ceeb boo génnee wax ñu ne la foo juddoo xaayaan nag ku dégg séeréer na gaa yi yokk ñaani rek te xam ne làmb ngi si yoon bi te yoon bi metti na te loo wax ñu xeeb te wax yombul wax balla man ngaa wax lu tëj sa gémmiñ mais man ngaa wax lu la may teraanga xaayaan ku dégg séeréer verdict bi mais la da guerre nag kese wu ñu verdict. dégg naa papa Maxime Margan di bind verdict si Lac de Guiers. waaw Lac de Guiers buñ nanguwaatee la mu yoroo ko su néew ba du découragé ah nag boo ko feesee ba pare jël yàpp wa jël mbàq ya mbàq yi butit yi mën nga kaa may ka ko fees doole yemul jërëjëf